maskani tubabat misras mi abijaayi xayri ma nabaat wajal ilaahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri ma nabaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi noo ngi nuyoo ci Cheikh ci tuur Sëriñ Habibu ak mbooloo mi mu àndal waa Touba ci kanam waa ma oxamati waa Ofor Bamba mi fi nekkal état bi ak waa reeteet njiitul Moussa Mbacké Sëñ Saliou Doole. li waral jataay bi nag mooy gannaaw boo xamante ne jox nga ndigal Sëriñ Habibu ci mu taxaw ci ndox mi ànd ko ak ñi ngi ko dénkoon. Sëriñ Habibu da caa daal def itte gaaw ba ndigal la wàcce rek ci altine jëla daal di woote woowaa ma rahmati Moussa Dieng ñoom woowaa Bamba ñu jiit woowaa reeteet ñi nga xam ne ñu ngi doon wër dëkk bi di xam li ci xew ci ndox mi ak polomé yi itam njiit Sëriñ Abdou Diagne ñun ñëpp mu daje kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan yendu fa waxtaane jafe-jafe yi ba li ëpp ci jafe-jafe yi ñu wax ni lii ay jafe-jafe la yoo xam ne bokk na ci li gàllankoor ndox mi ci foofe yi ñu daal di fay taxawal mbooloo moo xam ne ñoom lañ ko dénk saytu gi daal di leen di tuddee taxawu ndoxum Touba ci kanam am ñum tànn daal di leen ciy dugal maaw am ñum ci dugal Bamba mi nekk ca waa reeteet ne ci ñu ànd ko ñu bokk ko def ko nag benn équipe boo xam ne ñooy ànd liggéey bi loolu na si yu àndoon ak mbooloo mi ñu ko seqoon ni ñëw leeralal la ko liñ ci jot a dox ak fiñ ci toll ba nga xam ko. ñoo ngi nuyu sëriñ bi bu baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér ba naal yi ak yéene yi mu am yëpp ci yoon yi mu mottali ko te nu ànd ko. ginnaaw loolu kon ci ndigalu sëriñ Abibulahi Mbàkke mi nga xam ni moom la yàlla dogal mu ne ci bopp liggéey bii ñuy woowee Touba ci kanam ak jëwrinam ju baax ji muy sëriñ Abdou Lahad mu sëriñ Abibu ak sunu jëwrin nun donge yi muy sëriñ Abdou Fatah Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ne ci biir réew mi ak ci bitim réew. ci atum 2019 ba atum 2022 jotoon nanoo yóbbu ndox ci fanweeri quartier ak benn ci Touba loolu boo ko xaymaa day toll ci 20 junni ak juróom benn yu tegal téeméer ak fanweer ak juróom benn mètre yoo xam ne ci séddalikoo na ci fanweeri quartier ak benn yii ma lim sànq fenn fu ci nekk yóbbu nañ fa ndox loolu toll ci limu 80 millions yu tegal 473 468 waaye yemuñ ca loola jamono jooju am na pompe yoo xam ne amoon na fi ay jafe-jafe Touba ci kanam fàgg woon na ci lu toll ci juróom benn pompe bi ñu ko xaymaa mi ngi toll ci 45 millions 520 mille ñaari màggal yi jàll muy màggal gi nga xam ne moom lañ def ci 2021 ak biñ def ci 2022 bi saa bu màggal gi ñëwee dañuy wut ay camion citerne yoo xam ne la cay aju ci gasoil ak la ca war lépp Touba ci kanam a koy def ngir jàppale ñi nga xam ne dañuy yittewoo ndox mi ñi ne ci biir dëkk bi wala ñu nekk cetal dëkk bi. loolu it yemuñu ci waaye bi ñu xamee ni camion citerne yooyu bi ñu xamee seen njariñ Touba ci kanam fàgguwaat na yeneen ñeent yoo xam ne da koo jënd bàyyi ko ci biir dëkk bi mu sax fi nga xam ne ñi ne ci catal dëkk bi te mënuñoo am ndox camion yooyu ñi ñëw di demande ndox ñu leen koy yóbbul. loolu nag boo ko boolee ak li ma lim sànq ci kaw mi ngi toll ci 193 millions 581 mille 351 mooy li nga xam ni Touba ci kanam def na ko ci ndox mi lu njëkk ndigal lu yees li nga xam ni sëriñ bi joxewaat na ko bi ndigal li yegsee noonu yi ko sëriñ Abdou Lahad Abibu leerale daje nañ ci kër sëriñ Touba gi def bisub kendal waxtaane li ñu bëgg a def ak naka lañ koy defee tëral ko ci ay bànqaas tànn nañ mbooloo mu ndaw moo xam ni ñoo ne ci kaw tiim yëf yi sëñ Moustapha Dieng mi moom lañ jiital ci kanam toftal ci sëñ Abdou Fatah Gueye ak ñañ ko àndal muy sëñ Bamba Sarr mi ne Ofor ak sëñ Mor Antalo ak sëñ Moustapha Mbacké Diwoli mais nga xam ne moo ne ci reeteet ak daayira plombier daal di sàkkaat ci seen biir bànqaas boo xam ne ñooy saytu lépp koppar yuy génn jëm ci lii ak ñoo xam ne ñooy saytu liggéey bi jëm ci forage yi mooy pompe yi ak la ca biir sàkkaat beneen bànqaas boo xam ne ñooy saytu mbirum réseau bi maanaam mooy tiwo yi nga xam ne tëral nañ ko ci suuf muy war a yóbbu ndox mi ba mu yàgg ci nit ñi ak barab yi nga xam ne aajowoo nañ ko yépp sàkkaat nag ci biir mbooloo moo xam ne ñooy toppaat ci ginnaaw ñii di leen saytu ndax liñ wax ne ñi ngi koy def nan koy defee tegu na ci yoon ak jumtuwaay yi ñuy jël ndax buñ ko jëlee danañ ko yóbbu fañ ko war a def mbooloo moomu tamit sàkkaat nañ ko ci biir daal di wut nag mbooloo moo xam ne lii ñuy def ñii ñoo koy wut a wane ak a fésal ndax Touba ci kanam daa am bàkk
mooy laaj luñ man def ko fu ñu xam wane ko ba ñëpp gis ko loolu mooy doxin wi. bi loolu jàllee nag bi ñu toogee ba xayma jumtuwaay yi ñu war a soxla yëpp bokk na ci ay pompe forage, bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ni mooy tiwo yi ak bagage yu sew sewaan yi muy àndal te mu war a jubbanti réseau bi, bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ne day dem ci courant bi nga xam ne moo yor forage yi ak câble yi nga xam ne moom lay àndal, bokk na ci élément de colonne mooy tiwo yooyu nga xam ne mooy taawu pompe bi di ko gunge ba mu yegg ca nab ba ngir mën a jël ndox mi, bokk na ci yi ñu waroon a fàggu ak carburant bi ak oto yi ko war a def ak nit ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi. yooyu bañ ko xayma tolloon na ci 269 millions yoo xam ne tegaloon na 65 000 moom lañ ci waroon a def. loolu yi nag liñ ci def moom la ñuy leeral sëñ bi, def nañ ci lu toll ci 103 millions yoo xam ne tegal na 23 990 séddalikoo ci jënd nañ lu toll ak juróomi pompe forage yoo xam ne yu bees tàq lañ jënd. fi mu ne nii ñett yi ba ñeent yi jëfandikoo nañ ko ci biir forage yi nga xam ne amoon na jafe-jafey pompe ba alhamdulilahi rabbil alamin ndox maa ngi dellu siwaat bu baax bañ fam daan yegg yëpp ma ngi fay yegg. pièces yi nga xam ne moom la plombier yi soxla ngir mën a def liggéey bi ñuy def fàggu nañ ko mu toll ci 19 395 740 ñoom it ñi ngi def liggéey bu rëy ci réseau bi ndax bariwaan na ñu ñàkk ndox ñoo xam ni dañuy jàpp ni rek tëral ay tiwo la fekk ni du tërali tiwo, daa am ay xeeti liggéey yoo xam ni boo ko defee ci biir réseau bi ndox mi dana mën a tasaaroo ba fenn fu mu waroon a dem rek mu mën faa yegg. loolu yi nag ña ngi cay def liggéey yu rëy ndax boo defaree forage bi te defaroo réseau bi jafe-jafe day daal di am, moo tax nu boole ñaari liggéey yëpp nga xam ne ndox mi fa muy jugee bu jugee foofa yoon yi nga xam ne fi la war a jaar mën a yegg ci nit ñi day fekk ñu waajal ko ba mel ni mu war a mel. loolu it def nañ ci lu am solo. bu dee jumtuwaay yi ñuy utiliser ci courant bi nga xam ne mooy doxal forage yi mooy pièces yooyu am na luñ ci commandé mi ngi ñëw mi ngi toll ci 10 438 250 yoo xam ne bu ñëwee dañ koy ànd ak ñoom offort armoire électrique yi nga xam ne moo yor di doxal forage yi pièces yi ci war mat a soppi yi ci mat a jubbanti yëpp ñu jubbanti ko ba nga xam ne dana méngoog ni nga xamante ni noonu la war a mel. bu dee élément de colonne yi mooy yi nga xam ne mooy gunge pompe bi ba mu wàcc ci suuf yooyu nag yi amoon Touba maanaam weñ la te weñ gi bu jaxasoog ndoxum xorom si da koy lekk, moo tax yiñ ci wut PVC la maanaam du weñ kawsu la yoo xam ne am na doole lool nga xam ne bu ñu ko jëfandikoo dina mën a ànd ak pompe bi ci yenn forage yi ba wàcc ci suuf nga xam ne ndox mi bu ko defee xorom si du ko mën a lekk. yooyu fàggu nañ ci liñ ci fàggu mi ngi toll ci 11 625 000. camion gri yi nga xam ne ñooy def maintenance yi ndax dafa am xeeti daamar yoo xam ne ñooy def maintenance yi jëm ci forage yi yooyu Touba Ca Kanam fàggu na ci ñaar entreprise yoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi di amal liggéey bi boobu ba léegi loolu yi lañ leen seenu payoor bañ ko xaymaa toll na ci ñaar fukki millions ak ñaar. carburant bi nga xam ne moo doon doxal liggéey bi toll na ci téeméeri junni. ñi nga xam ne dañoo ne ci terrain bi muy plombier yi liggéey te bu ñu wàccee ñu mat leen a wutal dépense bu ñu yóbbu ci njaboot gi lañ ca def toll na ci ñaari millions. xéewal gi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo muy añ beeg yi ci aju toll na ci 740 000. yi nga xam ni moom la ñuy melawoo ba ku leen gis xàmme leen moo xam yi ñuy takk ci badge ak yére yi ñuy sol ba ku leen gis xam ne ñii ñooy taxaw ndoxum Touba lañ ca def toll na ci 325 000. loolu lépp nag boo ko xaymaa mooy téeméeri millions yi ma wax sànq yu tegal juróom benn fukki junni ak ñaar ak juróom benn téeméer ak juróom-ñeent fukk yu tegal juróom-ñeent fukki 15. loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ci defagum. forage yi nag bari woon na yu am jafe-jafe pompe forage su ndaamaatu bi jafe-jafe ba mu amoon jafe-jafe pompe la dindi nañ ko def ci pompe bu bees tàq. forage su Kër Ñang nga xam ne dafa ne ci digg dëkk bi di jox lu bari ci biir dëkk bi dafa amoon jafe-jafe pompe def nañ ca bu bees tàq. forage bi nga xam ne moo nekk Xayra dafa amoon jafe-jafe pompe def nañ ci bu bees waaye boobu offort ñii ñoom ñoo ko joxe. forage bi nga xam ne moo nekk ci yoonu Daarul Moxti boobu dafa amoon jafe-jafe ba soppi nañ ko ak pompe bi nga xam ne moo nekkoon ci forage Saamu Sëñ Baara Xureja foofu soppi nañ ko def ko pompe yu bees. am na pompe yu fi des yoo xam ne bu ñu amee yeneen yu indi jafe-jafe ñu mën ko caa yóbbu. li ñu dem ci ay forage nag ba suñu joni tey ji toll na ci fukki forage ak benn yoo xam ni dem nañ fa saytu ko def fa liggéey yu mucc ayib yoo xam ne ba fi mu ne nii alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi gis njariñ li. bu dee quartier yi nga xam ne dem nañ fa mi ngi toll ci ñaar fukki quartier biñ dooree liggéey beeg léegi dem nañ fa lu mel ne Touba Ndigal gële bañ fa demee dañ faa fekk lu tolloog ñaar fukki fuite ak juróom benn
fuite maanaam ba tiwo yi dafa toj ci suuf daa toj ci suuf yooyu yëpp toppaat nañ ko ba defar ko biñ ko defaree rek ndox mi daal di jàllaat fi mu daan jàll yëpp lam daan génne tamit daal di yokk lu mel ne quartier Jannatul Maxwa ñoo amoon jafe-jafe ndox lool ba fi mu ne ñoom ñëpp ña ngay woote di sant foofu dem nañ defar ko Aliya ak Njaane jaar nañ fa saytu ko yoon Daaru Raxmaan ba ci Sexaw ga ak gaar bu ndaw ak Daarul Mannaan ak yoonu daaru foofu yëpp jaar nañ fa ba ca aslem ba nga xam ne moo nekk ci hôpitalu Jéemul jàpp Touba Njaareem Daarul Mannaan Sexaw ga syndicat yoonu daaru Touba Njaareem ba ñetti poto fenn fu ci nekk taxaw nañ fa la nga xam ne moo amoon jafe-jafe ci réseau bi jubbantiwaat nañ ko ba mel ni mu war a mel loolee lépp nag dañ koo àndandoo rek mooy ni sëñ bi wax sànq ak ofoor mi nga xam ni ñoo fi nekk ak sëñ Moussa Dieng mi yor maaw raxmati sëñ Mor Anta Lo ñuy waxtaane li ñu def di ci déggoo di ànd di ko melal sëriñ bi dañu ci gàttanu ñii di ci am tawféex. sëñ bi ñu nuyu bu baax a baax di sant di rafetlu rek li nga ñu boole woon sa ébibu xam naa da nga ca xalaatoon lépp yàlla dogal na am na jàpp nañ ci bu baax a baax a baax ndaxte xëy na ñun ñu ngi doon góorgóorlu sax waaye amoon nañ ay jafe-jafe ci moyens yi xëy na moo tax bi ñëwee ci liggéey bi li ñuy wax lépp lu ma ci ñëwati ndaxte noonu la am na xam nga dama ci jël ñaar rek ñaari domaine mooy ci affaire pompe yi ak grue yi ndaxte ñun fan yii yëpp bi ñu bëgg a Tabaski jafe-jafe ndox mi amoon grue bi ñu doon liggéeyee mooy ba léegi ba nga xam ne moo nekk fi gouvernement moo ko moomoon dafa màggal ba nga xam ne bu ñu liggéeyee benn forage daanaka bu ba liggéeyee ñu toogaat ñaari fan ba ñett moo tax ñu daje woon fi forage yu bari kii waaye moo taxoon mu metti waaye bi ñu indi grue yi léegi am na ñaar liggéey bi yombal na ko lool moom grue yooyu nga xam ne Touba Ca Kanam liggéey na ko pompe yi it manqué woon na ay pompe parce que gouvernement bi sax prévoir na indi pompe ci màggal gi mais comme ñëwagut pompe yi ñu indi ñoom moo tax forage yi taxawoon ndax pompe tax forage yooyu yëpp ñu ko seen bay si la amee remplace nañ ko ñaar yooyu rek boo ko jëlee rek waaw yooyu remplacé nañ pompe yooyu ba am nay def sax li mu wax lépp it nag noonu dañ ko ànd rek di ànd ko di ko liggéey la ci gàttal daal liggéey bu rafet na xam nañ daal lu buñ continuer nii it xam naa jafe-jafe yi moom am nañ yaakaar ne màggalu ren gi bu jeexute mën naa wàññi ko baax a baax ànd bu rafet bi ñu ànd liggéeyandoo pour fexe ba jafe-jafe ndox yi wàññeeku bu baax laataa loolu sax fekkoon nañu tàmbalee ci yeneen quartier yu bari mais ba ñu ñëwee daanaka liggéey bi dafa gën a gaaw fu ñu waroon a def ñaari fan danañ fa def benn fan ndax grue yooyu ñu indi ak matériel yooyu ñu indi ak pièces de rechange yooyu noonu waaye aussi ci li nga xam ne moom lañ dëgmal màggal gi fan yee ca ginnaaw ñëwoon nañ fi ak directeur général OFOR doon la wax yi nga xamante ni moom lañ fi bëggoon def lu jub ci màggal gi ma mën a wax rek li nga ma sañ cee wax rek li nga xamante ne loolu lañ ci defagum muy juróomi forage yi ñu waxoon ne ni dañ fiy def tàmbale nañ ñett yi ñeenteel bi dana tàmbale balaa màggal gi benn bi nga xamante ne moom lañ bëgg a def ci Bagdad la ñuy def commencé nañ ko bi nga xamante ne moom la ñuy def ci Aliya tamit commencé nañ ko ak bi nga xamante ne moo nekk Fatlul Fata boobu sori na loolu ba nga xamante ne am nañ yaakaar ne fii ak ay bés dana noppi bi nga xamante tamit aussi bëgg nañ def beneen bi nga xamante ne ni ñu ngi ko bëgg a def Daaru Tanzil ci fi nga xam ne fa la bassin bi nekk foofu it aussi ba nga xamante ne diggante Daaru Minam ak jàpp Jannatu foofu ndox jafe-jafe ndox yi dana wàññeeku bu baax ak ay pompe comme ni ñu ko waxee yoo xam ne bëgg nañ ko indi naam am na ñu jotoon a indi avant tabaski ñetti pompe yi ñu jotoon a indi barki démb indi nañ benn pompe ànd ceeg Touba Ca Kanam ak Maaw Rahmatek Reetet ak GIE Plombier yi di ci liggéey tamit aussi noonu lañ ko bëgg a toppaatee indi pompe yeneen indi tamit li nga xamante ne mooy pièces yi nga xam ne moo war a dem ci forage yi ak yi war a dem ci réseau bi tamit aussi li nga xamante ne nii moom la ñu war a doxalee ci màggal gi waxtaan ceeg ñi nga xamante ne nii mooy autorité yi wala sous préfet ak préfet bu Mbàkke toog nañ ba waxtaan ci ba tënk ren ci màggal gi bëgg nañ def li nga xam ne ay poste maanaam gox yi nga xamante ne fa la ñuy nekk bu nit ñi soxlaa camion citerne ñu jox leen bu fekkee fuite dafa am foofu noonu ñu mën ko réparer nu mu gën a gaawee bu forage dafa am bu amee forage bu panne ñu mën ko réparer nu mu gën a gaawee loolu moom mooy poste avancé yi nga xam ne moom la ñu bëgg a créer ci wàllu woowu it aussi tamit bëgg nañ tamit aussi comme niñ ko ànd ak Touba Ca Kanam topp forage yi nga xamante ne forage yi bu ci ne au lieu que ñu fay bàyyi benn conducteur ñu fexe ba amaat keneen koo xamante ne dafay toogaat nga xam ne bu jafe-jafe amee bu conducteur bi mënta gaaw a réagir te nga xamante ne moo nekk ak moom foofu nu mën ñoo wax luy jafe-jafe ñu mën a
ñëw foofu xool en tout cas ñu ngi topp ñu ngi àndandoo booleendoo suñuy doole fexe daal ba nga xam ne màggal bii ñu dëgmal bu jafe-jafe ndox yi daal wàññeeku bu baax a baax a baax. man nag xam naa kàddu yi ma yëkkati ci sa jëmm ji laa koy njëkkee dama bëgg nga dalal sa xel bu baax ci ne faw da nga am ndam ndax li tax daa am fu ma ko teg sa waajur yi la jiitu woon topp nga leen ba gisatoo leen sa mag yi la jiitu woon topp nga leen ba gisatoo leen nga xëy di sëñ Tuubaa faw nit ñi ànd ak yow ci li nga bëgg loolu moom na la leer na da nga am ndam ndax li tax nga war ko am sëñ bii nga jiital mu ànd ak jëmm ji dañuy niti pas-pas Touba Ca Kanam defagun ci dëkk bii ñu ànd koog ñoom ñii teg nañ suñu bët foo génn gis ko te yaa ko waral faw sëñ Touba dana la fay li nga def mooy boo sa xel dal li ma ciy wax nag mooy ñun ñii dañoo am ñetti at yoo xam dañoo wër dëkk bi fu yàqu-yàqu nekk teg nañ suñu baram teg nañ suñu bët xam nañ ko ñëwoon nañ fii daaw ci yow waxoon la ko ba nga nañu wéyal leen seen liggéey gis lu yàqu nga wax ko tawfeex la ci ku bëgg a defar loolu yaa ñu ko waxoon loolu ci lañ nekk bañ ci nekkee ba léegi ñu ngi dool dellusiwaat ci yow di la waxaat te sëñ bii moo tax ñu ñëw bi nga ko joxee liggéey bi ñun la woon nañu kaay leen wan ñu fi yàqu ñu ànd ak ñun di leen ko wan loolu nag moo tax faw yow yaa ñu tuddee woon reeteet nag jaaxal na gaay ndax day baat boo xam ne yaa ko wax ci sa gémmiñ moo tax tas na adduna bépp jot nañ ci baatu reeteet ñu bari dañ daa dégg reeteet te xamuñ ko woon waaye keroog bi nga ko waxee am picc la moo xam ne saa borom ma ko bindoon waaye nag keroog bi nga ko waxee salaam meñ moom keroog la barkeel ba ñëpp a ngi naan reeteet man mi sax mosuma doy li déggatuma ko fu ma jaar reeteet lañ may woowee te yaa tax moom lépp sëñ bi moo tax fàggu na ko te jiwoon ci moom lu ma tax ñaan na ko te moom may na ko loolu mooy lay nekk loolu moo ne ci seg moo ne ci son kanam loolu nag mu ngi tàmbalee feeñ dëgg la lu mënut a ñàkk a dox mi ngi doon doxe ni mu war ni mën a doxee waaye nag Touba Ca Kanam moo daal suñu xel ci xam ne li war ci yoon bi li war ci dëkk bi mën naa jàpp de lu ko waral moo di jëmmi xalaat bi yàlla jëmmi xalaat Touba Ca Kanam bi moom ilaam rek la lépp mbirum sëñ moo tawfeex sëñ moo nuy wommat jëmmi xalaat bi fa tabarakallahu jub na lool ndax liggéey rek la jëm xam li war ci dëkk bi li war ci yoon bi jëm ko xam jëm ko saytu loolu kon dafa mel ne mooy xalaat yi Touba Ca Kanam li ko gën a dimbali nag mooy sëñ kilifa gi waaw màggal rek màggal lépp sëñ bee lépp sëñ bee lépp sëñ bee bi yàlla dogalee xalaat boobu bu amee ba jokkoo ba dañ ci sëñ Habib mi ngir tàmbali ko loolu du caaxaan loolu moom tawfeex Sëriñ Tuubaa la pàgguteefam tawfeexam ak pàgguteefam moo waral xalaat bi moo waral suñu émi mii ndax lu mu mën a doon rek kilifa moo ko mën a sottal waaw kilifa gu jub moom nag ëpp na doon kilifa gu jub ndax dëgg la jub na jëriñ lool waaye nag am positif li nga xam ne li ngay def yàlla tax la koy def dolli ko ci yàlla bind li nga am jikko ju wér am nga positif boo xam ne yàlla tax ngay def am nga jikko ju wér joo xam ne yàlla la ko bindee am nga dogu lu neex a lim sax waaye lépp dafa daje ci sañ bi bi ma ko seetee ñel bi sax xam naa ne baax rek na ci moom waaye xaw ma waaye bi ñu doxee tuuti rek ma xam ne pàgguteefu sëñ bi rek moo ko mën a may moo ko mën a am loolu sëñ bi ak tawfeex di ko yàlla def la sëñ tawfeex ci moom sëñ bi ci moom tawfeex la tawfeexi boromam la ma xam ne bi mu doxee tuuti rek
ma daal di xam ne kii dafa bokk rek ci pàgguteefu sëriñ bi ndax sëriñ bi moo am lu moom dëkk bi moo ko bëggal moo ko wutal boppam yoon kenn nekku ci digg ma borom rek la te am na nu mu ko bëggee am na nu mu ko bëggee loo xam ne nit ñi dund tegu ci siraatal mustaqim am jàmm mën a dox loolu il faut que mu am moom jumtuwaay bu mën a amee waaw loolu nag aw sikki sàkk ci ne jëmmi xalaat Touba Kanam ak sëñ bi mii yàlla ma yàlla doon mu bokk ci baggutu sëñ mu tànnoon ko mu nekk seen kanam ma xam li nga xam ne taxawaay li xam li daje ci moom loolu tawfiq sëñ bi rek la pàggute moom dégg naa ni ngeen waxee lépp ni ngeen leerale lépp Touba ci kanam ni mu xalaat ak ñi mu ko àndeek ñi yor loolu ànd ko ñoom taxaw ci te mu jëfe li nga xam ne moom mooy aju ji loolu yëpp dégg naa ko loolu tabaarakallaahu tawfiq sëñ bi rek la ak Touba ci kanam moom tawfiq sëñ bi rek ak bokkute waaw waaye nag dara jiituwu ci xalaat bi moom yàlla koy def ci xel yi xalaat bi mën a génn dara jiituwu ci xalaat bi ak tànn gi mu tànn nag ki nga xam ne moo la jiitu muy kii ndax kii li na ci moom kenn mënu koo def yàlla rek moom waaw alhamdulilah rabbil alamin parce que bi ak jikko bi ak woyof bi ak dëddu gi ak itam cawarte gi cawarte xel gi ak cawarte jëmm ji loolu yombul loolu yàlla koy def waaye yow kenn mënu ko def sa bopp kon yooyu yëpp dañ koy xoole ne tawfeex la rek ci xool jàpp naa ne bu doxee dana mën a doxal li dëkk bi aju woon lépp mu xamoon naa ko loolu nag li mu tàmbalee ba léegi teg nañ ci bët waaw teg nañ ci bët kon alhamdulilah rabbil alamin sant rek moo ñu war ak itam gën a waaru gën a yéem gën a waaru ci Touba ci kanam ci xalaat bi ak tawfeex kilifa gi ak ànd gi déggoo gi ak cawarte xel gi cawarte xol gi cawarte jikko ji cawarte jëmm ji yooyu yombul yàlla koy def yooyu du loolu duñ mën a fàggu yàlla koy def yow la kon sant naa baax dina seeral ne ñi ma àndal suñ bi lu xew ñoom la yow mii nag la suñ tuwaay dimbale ba lii feeñ sa biir ndax kenn bañu dikkee wax na ko yaa njëkk jox jox juróom-ñeent ak yow muy fukk bi demee ba yan bi yor suñ tuwaay yi waaw li may def dama ciy boole maag juróom-ñeenti murid sànni yu ko yéene te mënuñu ko def léegi def ko téeméer loolu kon wax kii yëriñ ku baax baax lépp la kon tofi yow suñ ko defal la waaye la suñ Moussa doy wax léegi rek na sa xel dal rek parce que dañuy topp parce que ñu ana yow liggéey suñ tubaab yi ñu ñaan la lu ku wasal taxawal sëriñ tubaab ba bi di liggéey yàlla fi lu kenn dimbal ndax suñ tubaab dellu gën a mukk ñoom ñi sant naa ne gën a ma leen ñaanal ma leen yàlla dimbali ma leen ànd na ñama ngi jëm sëriñ tubaab yi fekk sëriñ bi dara coono yëpp gàtt nañ ko loo ci wax ni gënuñ ko waaw ñu xaas nañ ci bàkk sëriñ tubaab waaye man xaas bàkk sëriñ tubaab ak taalibe laa sëriñ bi sëriñ tubaab la bëgg xaas naa ci bàkk sëriñ tubaab ni bëgg na ko def bàkk sëriñ tubaab wallahi danga ko def bàkk Cheikh Xarit yàlla nga àgg fa jëm yàlla ba amul ndok yàlla amul ndam yàlla yéene mag ñi àgg ci yow suñu yéene yàlla àgg ci yow suñu ko seetlu guy li ngay wax lépp bàkk sa baax na xam ne yàlla bëgg a dimbali ñun doon dara waaye gars yi ba am ci wax yàlla bàkk loolu ñaane ma ko ndax am nañu xam-xam am nañu man yéen nañu li ñuy def tim am nañu ñun fekk saluñu waaw te kenn ku ne ci kenn bëggut doon dara man ñu bëgg waa doon dara waaw yow mii nag Mbàkke yow ne suñu tuwaat ci suñu kanam yaay suñu tuwaat ci ñun ba suñu tuwaat lépp tey jii lu am rek sa ndam la waaye da nga suñu tuwaat dafa ndam ndax da nga toppi kenn debalu la dañ dafay bor rek ku des gor nag war naa topp waaw ndax kenn boo gëstoo boppam rek dafa kilifaam noo xam ne defu ko woon kilifa kon niñ la war def defuñ ko ñu la war def li war def nag
waaw ñu ne ñaan rek sa bëgg yaa ko xam yàlla ko yàlla defal waaw nit ki waa bëgg rek moo day sëkk waaw waaw soo ko sedd guy dafa jiitu aussi yéen ñii de waaw yàlla may leen wér ak fan ko ànd ak kattan man liggéey bi dong laa soxla soxlawuma leneen sëñ Tuubaa dong laa bëgg muy tey muy ëllëg ak àllaxira ba bis penc ba moom rek amiin Mbakke amiin lillahi maskani tubabat misrasmi abijaayi xayri ma nabat wajal lillahi maskani tubabat misrasmi abijaayi xayri ma nabat